dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañati la raw. bi mu des quelques heures ci li nga xamante ne moo di procès bi war a dox digganteem ak ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko moom Adji Sarr génn dina photo war na dugal ko ci nga xamante ne moo di ci réseaux sociaux yi mu di photo boo xamante ne beneen la gannaaw ba mu fi indee vidéo boo xamante ni doon na ci way ak it di ci fecc tey jii nag génn war na loo xamante ne ab photo la fesalaat ko ci li nga xamante ne moo di ci réseaux sociaux yi mel ni moom moomu di Adji Sarr mel ni ku yàkkamti li nga xamante ne moo di procès bi ngir mu jàll waaye nag lu yanu maanaara ndax moom fu mu toll bëgg na li nga xam ne moo di dëgg gi daal di leer mu di mu am li nga xam te ne moo di ak fierté ci li nga xam te ne moo di procès boobu nga xam ne ca la nekk. bu ñu jugee ci loolu dañuy dugg ci leneen mu di ca fële ci commune bu Mewane ñoom moom jamono ji ña ngi ca leneen loo xam te ne lu doy waar la mu di yenn dëkk yu mel ni Kër Moni Ndiaye Massar consort dëkk yooyu yëpp xam leen ni amuñu ndox jamono yëpp la ko waral nag moo di ICS muy industrie chimique du Sénégal gi nga xamante ne moo fa daan maye ndox mu di tiwo bi nga xamante ne moom leen daan maye ndox jamono ji amatul ndox ñoom ñooñu ñëpp nag ñi ngi wotewu forage mënuñu ko am ñuy wër ay dëkk ak dëkk ngir am ndox ci village la nga xam ni kon imaginer yooyu yan coono la nit ñi jot imaginer ñooñu jur gi ñu yor fu ñu koy amee lu leen di dundal imaginer fu mu leen di wëggee pour ñu naan nekk na loo xam ne lu doy doy walla ko mën a jot leen nga jot leen ko parce que le maire Cheikh Sall ña ngi ko cay xaar waaye ñoom day mel ni seeni ñaxtu moo di ne da ciy am ak tekk tekkaaral jaa ngeen jëf.